ثم صلاة وسلام على خير رسول سيدنا محمد الذي أرسل إلى خير أمة أخرجت للناس وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أيها المعيدون، لقد بين الله عن المسلمين أمة واحدة فقال إن هذه أمتكم أمة واحدة وعنا ربعكم وعبدوني وكل مسلم عدوا من أعداء الأمة الإسلامية التي هي أمة واحدة، ومظاهر هذه وعدة كثيرة ومتشابكة منها وعدة العقيدة أول التي تتمثل في لا إله إلا الله محمد رسول الله، وهي أصل الوحدة للمسلمين. ثانيا وعدة العبادات، والعبادات التي فرضت على المسلمين جميعا واحدة، الذكر منهم والأنثى، وكذا تلتقي جسوم المسلمين ويتعيدون. ثالثا وعدة التارق، وتارق المسلم يرى تبعته بتارق رسول الله من لدن نوع إلى محمد عليه الصلاة والسلام، وبتارق من آمن بهم وعمل الإسلام. قال الله تبارك وتعالى: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي نبينا من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. رابعا وعدة سلوك في العادة والأخلاق، إن كل مسلم له رسول صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة وينشعه من هنا وعدتنا سلوكية في العادة والعلاق، يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. بنيو تاقلكو رك نك فكنا بغنتي ونيو تير كو نك داي بغ سي سام روم لو بغول مو ام ولا مو خام كو مبا لو بغول مو نك كو مبا تك سا بوب فو بغول تك كنين ولا nga dugal njubandi njubadi go xam ni nit ñi anduñu ci wala ngay forcer nit ñi ci lo gëm te gëmuñu ko ma ngay lal ay mbagneel ak nonen wala di xébaaté ci digënté yi li lepp nak akul ko nuru day dakk ab and ak nek ben indi takaliko te yalla bañu takaliko ci lañu xamanté nak ummatun wahida xéet bi ben la te ko wax ben wara jëmmal benno kon julit yi nañu and xamni kenu bi nga xamni moy yëkëti ay xéet bañu mëna jot ci daraaje té da nga té ñu man ca ag ci seen bébét and ak dundu bu dal nak té am kiliftef bu mat sekk nak ci xéet yi nga xamni ñom lañuy dundalo ci kaw suuf si kenu gogu nak moy li ñu tuddé benno té xéet bu benno rek nak mo meuna am limu bëgg té mbolo moy doolé l'union fait la force même sur le plan politique économique les regroupements communautaires sont les plus forts et les plus riches l'exemple des États-Unis et de l'Union européenne sont des exemples patents et probants réew yi am katan mom sen bop am katan kom kom moy rew yi nga xamni bolé nañu sen bop benno be melni ben say motax les gens en période anti-islam étaient divisés et considéraient que l'entente et l'obéissance comme soumission et bassesse Allah subhanahu wa ta'ala par contre leur a ordonné l'union et les a mis en garde contre la division et l'éparpillement gis nga nit ñi
lu jitu Islam di ñew dañu xajalo won japonais dego and di jëfé digël diko wéyel da fay soufel nit ki def ko ko xamni ki dal sañu la bañ ku ñu mom lay doon xam nga ku yoré bi xalat andondo bay benno dina la jafé té yalla subhanahu wa ta'ala mom la digalé mbolo bi té mom mo digalé bolo mom yalla mo digalé and té mo téré xajaliko ak tasaro té mom gëm ko ragal ko top ko waref la ci bép julit motax yalla qala allah tabarak wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun yalla subhanahu wa ta'ala ne yeen way gem yi ragal len yalla kem lamu yelol ci ragal te bu len dem muk nak di fek ngeen nekkon ci di aji womatu ñel yalla te ku womatu ci ndigalu yalla subhanahu wa ta'ala day war ci yow and ak jappo baña takaliko ba pare sanni takaliko fele nak ndax lolu moy indi jam indi dole indi mucc ci nekkin bi doomu adama yi motay yalla subhanahu wa ta'ala adoti khala allah tabaarak wa ta'ala wahtasimu bi abdillahi jami'an wa la tafarrahu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون يا الله سبحانه وتعالى جابلين ينيب تيبوم يا الله جي té bañ bu len takaliko bu mu yalla gi mom du dag du xirintuko lu def len ku ci japp bu mu deugar mom woral yow do daanu té japp bi kat baña takaliko li ci djublu té ngeen fateliko xéewal ga mo len yalla defalon ba ngeen nekké ay non yu jitu Islam mu tapé seydi xoli ba ngeen mujj ci xéewalam nek ay domi ndey fek nekone ngeen ci pindu kambu safara mom yalla xetali len ci lolo nonu tamit leen di leralé ay keman ndax ngeen man ca gindé diko wax nañu né yalla subhanahu wa ta'ala ci ay bi mu ngi ci bayyi xel ci li xawon ci digënté ñaari xet yi di al awas ak al hajraj nga xamni ñom ñaar ñooñu jamar lo nañ ci xex mo leen massa boole sax nak ñaar xef yoyu ñuy geer lu tollu ci téméri at ak ñaar fuk ba leen yalla subhanahu wa ta'ala namay dimbali dafa leen duwal ci Islam mi nga xamni moy yermane ci seen bañante ak seen nono gogu jeex ndax duggu nañ ci Islam mi nga xamni boolo la santane baña takaliko comme ñom war nañu and ci bolo war nañu man and ci baña takaliko modo ibnu ishaq wax na ci besu boaz moy bes bu mujju bi ci sen guerre yoy nga xamne da nañ ko amal ci ñom ñaari xet yoy allah waz ak khajrash bo deme ci tere bi nga xamni mu ci lay wax tere bi ñuy wax al kamar di nga ci fek detail yi ci xex yi nga xamni da nañ ko xex dañ dan deg la guerre de 100 ans yag na am sax europe yag na am ay guerre yu 100 ans waye la guerre de 100 ans ci ñi dundu tay niñ ko misal rek ci li xew palestine ak israël la guerre a pour rien a duré 75 ans 48 batay di ci ñewat ci kanam kon islam mel na ni mo dak xexo ak ngaayo ci digeunte yi ndax lolu ñuy wax jam mom moko leytaayo kon yow noy dege rek bu yagu rek fi ci mali noy manan nango mujaw mouvement pour l'unicité de la jihad en afrique de l'ouest nga gis fa li ñuy wax akmi al qaida au maghreb islamique
Ansaruddin, moi ce qui se réclame de l'indépendance de l'Azawad, le MNLA, Mouvement National de Libération de l'Azawad. Parce que nous sommes tous, nous sommes tous les gens qui ont été dînés. Waouh, ñëpp bokk askanu la seen bop ci diiné ñëw bëgg occuper et réew mo xamni mi diiné fa nek waye yamuñu ca ñuy ray ak sulli ay nitu yalla di mab ay xapru té nitu yalla yoyu ci islam bu ñëwé ci soudan actuel mali ak lu ko wër bu fa ñëwé tay nitu yalla yoyu ñoko fa indi kon nak yow noy mag ci biir nitu yalla yoyu sak benen yoon ni li ñi nekkon du dëgg ñi nekuñu won ci diiné kon nak lolu lu jara xolat la lu jara xam la kon ñom ñep ñu ngi askane ro seen bop ci diiné ba paré wulbeetiku di occuper réew mo xamni bi diiné mo leen soxol te kat soudan gi di mali gi ay kangam ay nitu yalla pire ñofa dekk ñofa indi islam mu sax fa lol nak alquran nek fa lol nak motax ki wax ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah koku di wor waxna lol ba pare di wor di julli di jox azaka di def aji makka muy beug beugam te bu am ak katan amé mu aji nga taxaw ne ko yow do julit te yannabi sallallahu alayhi wasallam waxon ñu li khala rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'uhum wa amwaluhum ila bil haqq islam wa hisabuhum ala allah lolou la yonent bi sallallahu alayhi wasallam findel ci kaddom yi sama borom digal na ma jamarlo ak nit ñi bakero ñuy sédé ni yalla subhanahu wa ta'ala moy yalla te mom kenn la man yonent bi sallallahu alayhi wasallam man la yoni di taxawal julli di génné asaka mune passeport bobu dal buñ ko amé ñom nit ñoñu da kharam na ci man ma taxaw di jamarlo ak ñom kizab nak mom birum yalla allah kon mbok yi julit yi bes niki tay kenn ku nek ci ñun dafa wara bamtu kaddu yonnti bi sallallahu alayhi wasallam te mu ne kharam na ci man may nono mba may jamarlo ak sama mbok minal la ilaha illa allah bu len ko xese ba mbok rek mom fofu dara xewatu fa lu jam ma fo ra xam motax ay julit buñu jamarlo rek nak bay reyenté di ci am bobu leneen lu islam moko lal ndax diiné kat nak yalla ñu ko gëna xam gën ño xam suñu bop té mo wax né la ikraha fi din diiné dal kenn du ci forcer kenn il n'y a pas de contrainte en religion yalla nak ku jëf mu fay ku jëful dajé ak mom wa bo dajé ak mom ci ñak jëf nak yalla fayu la ya fay sa bop ndax yalla amul lu bon lu muy fay kenn ndax man sha'a bil ahsanati falahu ashru amsalha wa man sha'a bi sayyiati fala yujza ila mislaha fahum la yuzlamun ku dik ak ci man ak ben bu bax man yalla ma def ko fuk waye ku dik ak ci man ak ben bu bon man yalla ma tegal lako fa ben bu man nga yobbu lutax mu ko fay tek dafa amul lum ci tek yalla amul lu bon lu bax rek lay fay te mom la am kon nak kep ku ñew ak sa lu bon yow yaay ki ko fay indi te ben bu bax mu fay waxu fuk ben bu safano ñu bayil lako fa yow kay bu sagan ba sa ben yoy di ep sa fuk yoy ki womatu ci def xetu jaamu yalla bi yi nga xamni borom bi moko santane nga ne ko do julit ndax lan solo wul ni may solo zikare wul ni may zikare mba taxewul ni may taxawé mba defo wul ni may defé alors critère julit du kenn moko wara définiral ben julit critère julit du kenn moko wara définiral ñi ca dess
ci kenn rek nak le lepp joge te ci mom rek le lepp bayiko moy sayidina muhammad sallalahu alayhi wasallam mais da ngay gis ni daño taxaw ba fi def ni ab yonentou bu bes dafa wacc lepp lu julli di def critique nagn ko bani li baxu lepp lu tuddu yalla di zikar tek nagn ko fele bani li baxu waaw kan mo len yoni ci julit yi ngir ñu ne li ñi wax jëwale ko ci yalla du lu bax te critique julit kat kenn duñ ko defi reel sallallahu alayhi wasallam uswatun hasana mom lañ koy jël ci mom julit yi buñu wërante ñu xulo ak xex lool da leen di wañi ci walu ngëm walu katan ak walu pass pass gi nga rew fi bolo am katan ak kiliftef koko alalu julit yi la won waye ñun ñoko sagane saniko ndax borom bi subhanahu wa taala teel nañu xamal ni yoon bi ñuy jëme ci yoono am katan bama and defar aduna bi moy yoonu benno te baña takhaliko khala tabarak wa taala waqtasimu bi abdillahi wa tahmu waatihu allah waatihu rasul wa la tanazaqu wa tafshalu wa tazhabu ri'ukum yalla ne hey yeen way gem yi na ngeen top yalla akub yonentam te bu len xecio muk ndax da ngeen di yonjax da ngeen di ñew doole te ku ñew doole ñu jaar sa kaw te bu boba sen katan dana ñew gannaaw kaddu yu tedd yi nak baye ko ci borom bi subhanahu wa taala moy ñun julit yi lutax batay ñu nek ci yoonu takhaliko yoonu xajalo ba julit yi ñoy julit ñi duñu julit ñi ni ñi def loolu te ñepp ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ci loolu lañu taxaw te ñun ñepp ñu xamono ne ben yoon rek lañu wara sobu ngir jele fi jafé jafé ak metit yi nga xamni ñu mom lañuy dundu yoon bobu dal moy mboko baña xiro baña ngaayo waqtasimu bi abdillahi jami'an wala tafarrahu wala tafarrahu jojo nak am solo lol waqtasimu ginaaw bok gi nga xamni bok nañ ko ben pass pass amna leneen luñu yalla bolé wat ñu man ci benno man ci boko te lolou moy sunu ibada sunu jamu yalla ndax lu war la motax wala tafarrahu bu len tekkaliko kon nak buñu moye ci yalla nak la ci dess moy buñu takhaliko gemna yalla gem nga yalla gemna yalla gem go yalla ngeewul ba diko di takhal ak mom ana gem yalla ga nak ndax kat ab julit bu xese bo wax la ilaha illa allah mom waratul def dara lu ñaaw parce que la ilaha illa allah la ca nek yeb ben amul ben yalla budul mom te bu yamuñu kenn ku dul mom kon lepp lu mu tere kep kuy wax la ilaha illa allah waro ci jaar wa wax la ilaha illa allah dug ci juma ji genn sacci dal jambour yow ana sallallahu la ilaha illa allah wax la ilaha illa allah genn nek ci jeew nit ana sallallahu la ilaha illa allah wax la ilaha illa genn di fen yow ana sallallahu la ilaha illa allah kon la ilaha illa allah buñ ci masé gem ko moy ñun ñep ben lañuy doon gannaaw lol ñaarel bi ñi xamni dañu bok ben pass pass amna leneen lu yalla boole wat ñu man ci benno man ci bokko te lolou moy suñu ibada suñu jamu yalla ndax lu war la motax yalla subhanahu wa ta'ala mom limi binde wax nañu ko ci tel wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'buduni yalla subhanahu wa ta'ala ci waxam ji day findel ne nit ñi ak jinne waccu wuñu fi ci aduna bi te dara taxul yalla liko yitel ci njabotam gi ako ko mu ci mana don liko yalla sante moy mu jamu ko ako mana don lila yalla sante moy jamu ko te jamu gi yalla sante julit yi mom yalla amu ci ben aajo waye nak ci ben anam lako diglé kon koy la lañ koy défé mo xam julit bu goor bi la mba julit bu jigen bi mbokki xana ñun ñep nak lañu sante julit yi ñu julli juromi waxtu ci bes bi waye kenn ci ñun amul sañ sañ yu def ko ñaari waxtu ñetti waxtu ñenti waxtu ba paré wëyel ko
kenn ci julit yi nak ñima wul waxtu jot nga djublu fenen fudul khibla ci tetey ko nak te kenn ñima wul lank djublu fudul khibla ndax ñeneen yi nga xamni deggowul ak ñom fofu lañu djublu ñi dal xumina lañ juddu waye ñom deggowuma ak ñom comme deggowuma ak ñom fenen lay djublu kenn ñime wuko boko defé dotu ab julit parce que wedd nga li nga xamni moy boole julit yi képp ko def lu ni mel nak na la wor ni bes bobu ci la yalla seppé ci sa loxo nak ci xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam waye sunu benno man na yomb nak buñu sikondigo ci ben wèr bi nga xamni képp ku julit yegg nga ci sa xol né wèr la bo xamni bi yalla santane won na ci ñu and worondoko ndax amna kenn na ci ñun ku saña ut sa wèru bop né mom ci ngay wor mba nga ni duma wor ndax bokuma ak ñom yoon wa bo nekké julit té boko julit yoon yow est ce julit nga yi yépp nak buñu ko sétlo dañuy dal di gis ni yalla subhanahu wa ta'ala benno ak mboko dong le soxla ci ñun waye ginaaw koor gi fi ki di ponk bi di aj ak aji makka ci bopam nga xamni makka rek lañ koy defé ci waxtom nak motax bu joté ñiko man dañuy fex ñom ñepp djublu fa bayyi fenen té samba di sabando ben bat muy labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika lak labbayk innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika lak ñu salondo même yéré taxawando arafat ci ben bes ci ben place di daw safa ak marwa di worondo kaaba gi di sanni jamra wa li lepp nak mbok yi buñu ko bokké te wuté manu ci am ndax waratu ñoo mëna benno han kay ndem deg nañu jangale yi nga xamni mom mo nek ci xéetu jaamu yalla yi ñu xamni mom lañ fi lim ñettel ba ñettel mbir bi nga xamni moy yombal benno ak mboko bu julit yi moy bok gi nga xamni bok nañu ko ay dañuy muju ñun julit yi ñu melni ben jëm ndax bu boba amul xaj amul sen ci roy yent bi sallallahu alayhi wasallam ci lepp nak ci teggin ci lepp nak war nga ci lepp loy def rek war nga ci depo ak mom ak gën gi mbi def ak li di alquran and ak lolu lepp nak ñu daldi and jëlando jikko yu tedd yi mo xamni mom lañu jangal ak yoonu njub teggu ci yoonu njub gi nga xamni mom lañu won li lepp buñu ko topé day daldi jur benno yegne ay mbok lañu ñentel bi mbir bi nga xamni moñi benalé té duñu bokalé moy bokk biñi bokk ben tarikh ben histoire kon julit bi du dekin mba melokan mba waso wala lenen ci lay wéku ngir mëna xam histoire ram ndax tarikhu julit yi passé wul bi gox islam jangal bi yonenti bi daan wote cengal ben nak la doré ci sunu mam adama ba ci sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam khatimun nabiyina wa imam mursalin yalla yalla yok xewalam ak mucc da fay yel bon julit yep and yegando tis ak nakar buñu dege ne ab yonent sangam ay nitam xoxaltal nañu len mbañu fitna len bañu mañu fitna len yoy yep dañuy and nakarlu ko waye tamit julit yep ñoy and yegando mbekté ak xol bu tali buñu dege ne ab yonent sangam amna ndam ci kaw ay nitam kon julit ak fu mëna dëkk penku wala saw ak réew mo nek mo mëna nek wala man fa yéro sa tarikh commencé wul ci say mam mba ci tuwab yi nga xamni ñom yaakar nañu nak ñom ñoy aduna bi ñom yaakar nañu ne sax nak ñom ño wara bind histoire nit yi ak histoire réew yi ba ñun ci lañu wéku pour gëm suñu histoire ñun ñun ño wara xam suñu histoire ñu julit du ñaar du ñet
waye ben la moy bi yonenti bi jëkke yoni bi jëkke yoni ci kaw suuf kon ndax kurel ma askan warti nañu takalé ndax kat ñi bok tarikh té islam dakna bodi konté ci bir xet islam dakna xébaté dakna jay dolé ndax fitna li ak fitna lanté té lolu rek nak ci la aduna bi dund koop sa morom dolé won koko ku nek ci diiné ñu né la loko fi défé ndax nak islam da fay mag bu graw mag bu kémané ci europe ci amérique ci occident bu mu jeex lamu amone ci ay partisans wala lamu amone ci ay ndongo da fay yok multiplié par n plus 1 lool nak da fa titel aduna bi motax ben julit amul fuñ la xatalu parce que buñu xatalu rek lañu bëgg def ci jëm kanam liñu bëgg def ci développement liñu bëgg def ci histoire liñu bëgg def ci nekkine ak gënalanté lool du mëna nek ndax islam mo ñew yemalé ñëpp ci ñëpp ñu ko xamni ñukoy jamm ñukoy top yaron bi sallallahu alayhi wasallam dawul dañ di jàngalé né xéet gënul xéet waso gënul waso deglu ko ba Omar ibn As duwale racisme bo deggo ci xeer ci digeentem ak Bilal ndax limu ñuul ba diko woy ci touru yow doomu nit ku ñuul ki kérok alayhi salatu wassalam daf ko jajj banan ko yow Omar yow yaangi ci ceddo gi ba tay te ku nekk ci ceddo nekk ci islam kon mbir mi du ci waso mba askan mba kurel waye pass la di ab tarikh bu tambale ci yonenti yalla yi jeuk e yon yalla jeuk yoni ba ci ki muju ki di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mo muju mo jeuk kon mbok yi li ñu ci deg moy kep ku ngagn mba ngay xass mba ngay xex sa mbokum julit nga yeko mba nga bañ ko yek yow ya nga ni jikko ciek do mu ngi ci yow te yal nañ ci yalla musel ci jikko ciedo gannaaw bañu andé gëm yalla ba nopi nak waru ñu amante benen jikko budul jikko nitu diiné yal nañu yalla benalé te jubal ñu motax suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax ni qulu amanna billahi wama unzila ilayna وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون يلا سبحانه نيلن گم نيو يالا اك لي نيو واتي تي نيون موي القران اك لا نيو واتي وون تي إبراهيم اك إسماعيل ak Ishaq ak Yaquba ak Sidya ak lañu joxone Musa ak Isa ak lañu joxone yente mu joge ci sen borom duñu def ben xajali ke sen digeunte ñom way jébalu lañu ci Yalla motax Yalla saña taxaw nak ne inde dinal inde lay Islam ndax ñom ñep ci Islam lañu nek waye li wuté la buñ né Ibrahim ci Islam la nek waye lan moy problème bi moy sharia am anafiya nga jëm ci Isa Islam la nek way sharia moy évangile nga jëm ci Daoud sharia ak dinem ak alqatirem ñoy and Seyna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xamni mom la Islam maté ci mom la sharia di Islam dinem di Islam inde dine inde la Islam kenn gennu ci nak ku bañ aku nang ci aye bi lañuy déggé ni ñom ñepp ño bokk ben tarikh té ñom ñepp ay julit lañu yu gëm yalla waye fu la yalla tuddé néna ay muslim lañu amul lenn luñu xajalé kon buñu sétané ak nono islam yi xajalé ndax nono islam yi ñoy sakal julit yi ay islam fi ay islam fi nek té kenn defu ko du julit yi ko def Islam de France ku koy wax ni tubab ye koy wax Islam d'Afrique ku koy wax Islam confrérie kan mo koy wax Islam sectaire kan mo koy wax Islam islamiste kan mo koy wax
islam islamiste tégu ci terrorisme ño créé batib ño créé islamiste ño créé terrorisme ba paré leukelé len lutax terrorisme té ñun suñu islam di ben moy ban biñu royé ci sayyidina mohammed sallallahu modo fukray dañu wax ni ci laku arab yalla subhanahu wa ta'ala moko yekati tek ko ci kaw mbollem lak yi te moy ben lak bi julit yi bok ci bir aljana bu yowmal qiyamah way ku fa dem mu deg lu ko juromel benel bi ci lay benel julit yi moy loi yi nga xamni yalla wacce nako ci kaw julit yi ñuy bok ñu bok ko te amul ben outé ci lolou la lañuy gisé ni yalla subhanahu wa ta'ala waxna ak julit yi nak reddal na len ab yoon muy yoon biñu wara top yalla ne khala allah tabaarak wa ta'ala shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nu'an wallazi awqayna ilayka yalla subhanahu ne teralal na len ci diine ji lima teralon nuh té moy lima la teural yow sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ñun ak fuñu mëna dëkk ci kaw suuf si ak kureel buñu mëna bok nañu yek ni suñu borom daf ñoo boole jox ñu ben constitution bo xamni bi mom lañu wara teyendo ben até bi nga xamni mom la yalla de até ci ki reey nit mom la até fi fep ci kil jeuf fi jambour mom la até ci mirage lool la até ci ni ñi takki sey ak ni ñi takante ci islam julit yépp ñoko bok té défin bi ci ben anam lañ koy défé naka ni nak lañuy topé mbolém até yalla yi ñu gis né ño bok ben anam bi yalla subhanahu wa ta'ala di até kon ben lañu nañu gor gorlu té benno waye bu dé ci até yi nak bokatul ak islam parce que nekkuñu ci julit déw julit le sénégal n'est pas un pays musulman nañ ko xam nak réew mi du réew julit réew ay julit yu am pass pass nek la ak julit yu sagane sen pass pass la conscience est claire c'est une république laïque kon até yi bokul ak ñun suñu até té ñun ñaap ci lañuy até wo kenn sañ ko bañ té lu nit def rek wuté am ci ndax constitution yi ñaata yoon lañuy soppeku kenn xamul dañ koy def ak auteur dom li la ci arranger mom lañuy tek bu neexul tay ëlëk ñu def leneen wa bu yalla bi nak nek fi bobu legi dara soppeku ci ndax koku jaru la top juroom ñaarel bi ci li ñi lim bo leñu mboko moy li ñi bok ben kilifa te moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam te yalla yoni ko way ndax amna keneen ci ñun ku gëmul ni mom la yalla jital ci kanamu julit ñi ndax amna ci ñun sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam la yalla jital ci suñu karam ñun teede ken gëmul lool ñepp nangu nañu ne moy ben kilifa bi nga xamni mom la julit yep wara top wara andando top ko kon nak lutax ñu bayyi tay gi li suñu kilifa gi wax won ñu ko ginaaw gi ñun ñu moy lolu bok ci di moy ay ndigalam di moy leneen ta kat yalla mom wax nañu la tabaadu wa la tahassadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana he yeen julit ñi bu len di bañante bu len di ci ñaanante te bu len womate bu len wonante ginaaw waye andale nek ay doomi ya andale nek ay jamu yalla di ay mbok yu benno mbolé mbir yi nga xam lim nañ fofu li tektale moy yalla benno lañu sante te kep ku ñew ngir xajalé digënté julit ñi mo xam ci ay kaddu la ma ci ay jëf na la birne yow yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgé yowmal qiyam dina denc yow te yang ko tuntu do mais dina denc yow kon ñu ngi leen di fatali suñu bop kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala bi wax ni innamal mu'minuna ikhwatun
naka julit ñop ay mbokk lañu yalla ne yalla benele kaddu juliti walde yalla warna benele kaddu juliti ci li nga xamni mo nga xew fele ci Gaza li nga xamni mo xew fele ci Palestine c'est pas une chose fortuite du hasard c'est un plan savamment mûri depuis plus d'un siècle du hasard ndax juif yi dañu tass ci aduna bi amatu fuñu dëkk té le retour bo wara nek abdou hasard mais la première réunion qui les a réunis en 1920 fele ci Angleterre pour le trouver un lieu de refuge mais fofu lañu wax ni le retour à la terre sainte warna nek à la terre promise jusqu'à Galilée ñu né lool warna nek waye retour bobu masula yomb retour en Galilée dégg luñ ko mais ñom ñu wëlbeutiku di revendiquer le grand Israël le grand Israël yamul Palestine dé dem na ba wessu Makka kon étape la dans l'histoire su jallé Palestine dugu fenen di fon di ram fi ak 500 ans fi ak 1000 ans bu sen lolou maté mu mat ba ñëwé fofu en 1920 lañu décidé lolou mais lolou manul antu te 1920 c'est après la première guerre mondiale 39-45 mais après la deuxième guerre mondiale en 1948 ba ñu occupé yoyu timit lañu occupé Palestine les frontières de 1967 tay ñom wessu nañ ko bu yagg té résolution nations unies yépp frontière yoy dañ né buñu bëggé jamm nañ déllu ci frontière ñom xalaatuñu ko sax nak donc en 1948 mais leur départ a été organisé par les britanniques mo le convoi ci ay bateau ñu la dem Palestine koku mandat britannique la won waye bi nga xamni li amna ba tay 67 occupation des terres égyptienne et syrienne occupation de la Palestine da kat xex bi nak dafa am len lu ci rax Israël amul dox ci soufam ndox ma ngi Palestine dafa am rew yu xamni ndox dawul sen soufu rew ndox ma ngi Palestine motax ñu xarañ ci walu ndox la il pleut presque 34 mm d'eau par an waye tok wu ndox bu taxaw ñu capé ko ils ont réussi à reverdir le désert du Negev ñoñu ndox jaral na len lu ne xex bi du gaaw waye bi xex bi am yep nak il y a eu la rencontre de Camp David Isaac Rabin avec Yasser Araf Sadat ak Yasser Araf ak Isaac Rabin bañu wara def indépendance des deux nations mais ci semaine ba lañ ko reuy mom parce que Israël biñu sétan lolou di am way il avait une bonne politique bo xam doona indi jamm waye ñom budé ñaawtéf rek xana ñun faté wuñu le massacre de Chabra et Chatila le massacre de Chabra et Chatila ils ont trouvé les palestiniens dans un camp ils ont trouvé les ils ont tué les vieillards les enfants et les femmes ci bir camp aduna bi lepp le kolo batay and ak mom mais combien de résolutions ont condamné l'Israël des Nations Unies combien de résolutions ken xam nu mu tollu aucune de ces religions n'a été respectée batay ji nak palestiniens yi bu ben japar déparé def min yalla den gëna sol dolé le premier intifada fada lan lañu xexé ay xeer bañom ñu daw ay xeer kessé ay xeer lañu yoron di xex deuxième intifada ay xeer lañu xex ak ñom té ay jeune jël seen bakkan nak jox yalla ta xamni ñi ay nonu islam lañu baytu muqaddis koku affaire julit yep la le troisième lieu saint de l'islam est là bas ban julit moy dem makka legui di fajar te bu jeuk kat kuy dem makka dang fay dem bato bi day dem ba baytu muqaddis nga def ay fan dem beirut soko dem makka c'est interdit aux musulmans té dañ koy profané nak sax nak difa def nak sadul non ken mo ni ci dara waye gis nga
l'autorité palestinienne a mon dolé avec Yasser Arafat. Mais avec toute sa force, on a occupé Ramallah pendant 22 mois. Yasser Arafat est resté 22 mois cloîtré. Ken gisou ko gennul fenn parce que gennu koy djel bakanam. Il était élu pour 4 mois. Mon fait depuis 18 ans. Pour 4 ans, il est là depuis 18 ans. Légui dolé ji Fatah gison. Xamni Hamas moy xex. Ñi néwon Fatah yépp dañuy wul di rallier Fatah. Ñom Israël fexé na ba Palestine nek ben groupe derrière le Hamas. Mais xol fi ak 10 ans. Diñu gis lén lu ko gëna ka graw ki dan sanni xeer mu jigi di sanni ay obbi ki dan sanni xeer mu jigi pénétrer manu masula mëna jall sa frontière tay mu jall fa dugg fa ray fa ay centaines de personnes parce que dañ leen di ray parce qu'ils sont en guerre depuis 1948. Il n'y a pas un traité de paix amu sen digënté, ils sont en guerre. Ku nek en guerre nak fo jekko sa nawle bi so sa ennemi bi dang ko koy def. Ils ont renforcé le Hamas sans le comprendre, sans le connaître. Mais ils vont. De cette intervention, bi, xam nga ñom anduñu. Ben Netanyahu, Benny Gantz, qui est le chef de l'opposition, comme Khadj ak Mouss. Waye bi affaire bi am, un gouvernement d'union lañ def, mais ni ma suñu joté dara. Motax ñun fi bu ñu amé ay jafé jafé, ñun ñëpp dañu wara bolo. Régler les gens qui ont fait le qui est opposition, qui est pouvoir, nous avons fait tout. Si vous avez fait le choix, nous avons réglé le choix, nous avons fait le choix. Mais nous avons fait le choix. Mais si vous avez fait le choix, nous avons fait le choix. Ils ont réussi à donner de la force au Hamas. Mais ce qui est fini. L'hôpital Ali de Gaza, nous bombardons le Boumoussey, 453 morts, des hommes et des femmes malades. Voilà le défi qui est fini. Et l'Adnoubib a croisé les bras. Je parle d'encourager. Bon, en France, le discours, oh, quel mot vous dites? Allemagne, le discours est pareil. Amérique, le discours est pareil. Angleterre, le discours est pareil. L'Occident, ils ont le même discours contre la Palestine, contre les musulmans. Il faut voir l'air. Oui, il y a le boulin, il y a le jondam. Il y a le djihel konak. C'est jam. سبحانه سيل حق بالحق ولادي الى صراطك المستقيم وعلى عليه حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الاخره وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله